saltige jinne du degi karamba billahi il faut koli kumba il faut koli daba jam ñang koli billahi karamba le metti urara karamba jaji faru urara karamba jinne degi karamba le metti de jinne karamba wala ya karamba billahi ya wor koli akuja kula asabu Cadera, ¿qué por la boca?
Jai wallahi dazo akoni kuja kula sam ndax Mboro ko laa jógee. Mboro laa jógee. indi sama turandoo. parce que bi mu nekkee Mboro daal maanaam mu turam la doon tudd. bu nu waxee turu Karamba la doon tudd. bu nu waxee mu ni Karamba di joxoñ baaraam bi. après bi mu waxee loolu mu am yaakaar trop ni bu ñu ko indee si moom daal dana tane waaye bi mu indee si moom tamit far yàlla gis nañ si jàmm daal. parce que wax naa ak moom daal wax ju leer am nañ si yaakaar daal pour mu tane. waaw daal moom la doon tuddal ak tamit li ñu yaakaar moom daal daanaka gis nañu ko tey. waaw gis nañ ko tey. booba ba mu feebaree léegi ñaata sëriñ ngeen dem ñaata sëriñ ngeen jaar. bi mu feebaree léegi maanaam bu ñuy dem sëriñ gaa barawul waaye daal dispensaire nag daan nañ ko yóbbu moom ay dispensaire daf ko daan daaneel bu ñu ko yóbbu dispensaire mu toog tuuti maanaam mu jàppaat ko. bii nag maanaam dafa xaw dëgër maanaam bii dafa naan soro ko bii dafa jóge waaye daal bi mu commencé tudd Karamba daal si noonu jël mën a sama maj ji bàyyi ba ñaan nu indi ko fii yàlla def daal li si gis daal maanaam tane na daal parce que daanaka ñun ñi boobu ba léegi waxul suñu tur xamuñu woon xàmmeewul te léegi daal xàmmee na mu may turandoo. te léegi ba mu commencé ñëw ci Karamba ba léegi mu leen di xàmmee di jaar seen tur. waaw ama avant moo ñëw si Karamba maanaam xàmmeewuñu woon waaye bis naka tey am na lu ma 3 jours maanaam daanaka daal xàmmeewuñu mais tey daal xàmmee nañu parce que taxaw naa daal ni ka lu ma tudd mu ne ma Papa Essa kii ma ne kii lu ma tudd mu ni Baye ba ma wax magam mu ni Mariama. te loolu yëpp fii ngeen ko amee ci Karamba. waaw loolu moom wax dëgg yàlla dégg nañ ko tey si Karamba waaw. avant sa malade te nga gis yeneen malade yi Karamba ni muy faje ak. man na daanaka dégg katamit même bu dul loo sax amoon nañu benn rawante boo xam ni maanaam ñëwoon na fi. rawante gaal yi waaw rawante gaal yi man waaw mooy seen i waaw. waaw yàlla def te maanaam li mu ñaanal daal gis nañu ko noonu waa Daaka yi. waaw. at na teg seen bët ndar teg seen bët. waaw muy rawante gaal yi. muy rawante gaal yi mu jël 3 coupes ci benn ngoon. waaw loolu daal waxoon na ko ndax waxoon na ne maanaam bi gaal yi suuba daal daanaam doo benn bi nag da Sénégal leer waaye tam kontaanoon daal yàlla na yàlla def jàmm rek incha allah. tey lan ngay wax Sénégal ak diaspora bi tey. Sénégal maanaam li ma ci wax mooy maanaam képp ku am sa malade rek maanaam malade moom maanaam da ngay làmb rek waaye tamit boo ñëwee si moom tamit daan naa si yaakaar trop parce que man daal war na ma gis daal ka teg na sama bët kenn nettalu ma ko daal. tey ni nga gisee Karamba ni muy faje ak yeneen sëriñ yi wute na yaakaar naa naxe bi ak affaire yooyu sëriñ yi lan nga gis. xam nga addina moom doomu aadama si ki nga man yaakaar nga man dem man na dew moon si benn sëriñ waaye yàlla def na daal xëy na fii laa ma jëkkee ñëw fi daal gis naa si tan daal si kàttanu yàlla waaw man àgguma si kenn nag si moom laa jëkk ñëw waaw moo tax ma daal gis naa jàmm dal na sama xel daal yàlla def jàmm rek ak mboolem jullit. Mareetu. fan nga jógee Mareetu. Bargny Géej. Bargny Géej. waaw nga andi woon sa malade. waaw. kañ nga commencé ñëw fii ci Karamba. suñu am ñetti semaine daal la am si tey waaw si tey. amoon malade mu andi ko fi tey ci Karamba. waaw. lu tax nga dégg Karamba nga ñëw fi. waaw dama dégg ne rek man na faj ma gis tam ñi muy faj muy tare car macha allah te man fu ne dem naa fa wax dëgg yàlla. jaar nga sëriñ yu bëri. fu ne dem naa fa wax dëgg yàlla du fay ay xaalis bu bari waa si wax dëgg yàlla mais ma ko déggee tam gis tamit yi xamante ne ñoom la faj ma am yaakaar ñëw si moom ne bu ma ñëwee sama malade yàlla mën na si def jàmm asalaam mu jog si jàmm asalaam. mais bi nga ñëwee ci moom jaar nga sëriñ yu bëri mais bi nga ñëwee ci moom ak sa malade lan nga gis ak sëriñ yi nga doon jaar. waaw mu ngi tane car macha allah mu ngi tane macha allah mu
mu ngi tane wax dëgg yàlla mu ngi tane bu baax. nga dul ñëwee ci Karamba daal gis nga tan bu baax a baax. waaw mu ngi tane bu baax macha allah mu ngi tane. nga xam ne tey ñu toog seen kër tey am malade yoo xam ne fay nañ ay millions ci sëriñ ñu nax leen tey te nga gis Karamba tey nan lan ngeen. ñu ñëw si Karamba rek mu defal leen xéewal loo yor jox ko bu faj ngir yàlla te yàlla rek tax moo ko tax a jox macha allah man bi ma ñëwee si moom daal wax dëgg yàlla réeju ma si dara ma ngi si gis tan ndànk rek maa ngi ñëw di def samay rendez-vous. àdduna Karamba ni muy fajee day faj léegi léegi. macha allah barayul de yombul ñu lay def ay rendez-vous ngay dem ngay jël ay traitement ay sangat moom noonu laa daa def di dem fu ne di jël ay sangat di def ay sangat mais bi ma ñëwee moom 3 semaine daal laa am si moom maa ngi gis changement ndànk macha allah te man mi di yaayam tolu ma sol mbuba léegi ku ma naanu ma gis nga fu may dem lu ma neex la may sol dem parce que dama tiit si moom wax dëgg yàlla waaw ba sooba yàlla waaw yàlla sénégalais yi nekk diaspora bi ñëpp am ay malade tey war a dem ci sëriñ leen nax ak lan ngeen di wax ñu ñëw rek si Karamba ñu tane jàmm ak salaam yàlla fëgg seen bopp ak mbooleem jullit ak képp ku fi ñëw yàlla nga yàlla may wér ak wér la ak foo mante ne yàlla na yàlla fëgg sa bopp yàlla na ko yàlla di ta dexal ko mbooleem doomu aadama yëpp yàlla baax na jërëjëf yàlla baax na ngeen fe rek tuuti interview rek parce que macha allah quoi ñetti témoignage lañ soxla rek témoignage rek ci yow témoignage rek s'il te plaît li nga gis ci Karamba ak lan moo tax boobu léegi nga ñëw ci Karamba waaw mooy loolu lii bépp mooy loolu soxna na nga dem ñu ngi lay ziar sama sister sama jigéen sama xarit maa ngi lay fay tur bi nan la Madame Fall tey ñu fekk la fii ci Mbour Petite Côte nga ñëwoon ci Karamba tey macha allah anniversaire dégg nga wér na ba sax baax na macha allah te boobu léegi talul dara lan ngay sànni message ci Karamba ak malade yi andi waaw kontaan nañ trop si moom mën na liggéeyam waaw ñooñu kontaan si moom trop macha allah. bi nga ñëwee ban changement nga gis ci moom ak sa malade bi ban changement nga gis ci moom. waaw mu ngi tane bu baax. sant yàlla. lan ngay wax sénégalais ak diaspora ci Karamba. ñu ñëw rek ndax daa mel ni kontaan nga parce que macha allah quoi. jërëjëf dafa kontaan ba mënul wax macha allah xam naa ñu jàll ci keneen rek gis nga macha allah yaayam la andi mu ngi noonu malade baa ngi noonu macha allah tane na moom sax mu ngi naan baax na macha allah te bi muy dugg si yaakaar naa xameewul jonj ak joor fii nag la amee saa su ne rek fii ci Karamba la Mbour Petite Côte dama naan Karamba du sëriñ phénomène la saa su ne li may wax rek su saa su ne mooy le king. mu ngi noonu macha allah taxaw ak li nga xam ne mooy client yi li nga xam ne instant yi mooy ndeysaan mu ngi noonu di TikTok ndeysaan. client bi ñëw sa kër nga bëgg asamaan si amalu ko njariñ client bi ñëw sa kër nga suleekoo si suuf si amalu ko njariñ client bi ñëw sa kër ngay taxaw di tàkk amalu ko njariñ di gisal ngeen ko seen bopp depuis ma départ kër ga ñaata nit laa dimbali dama bëgg yéen sénégalais yi ngeen yeewu képp bépp internet ku fi taxaw ni Karamba xamul dara nee leen ko Karam nay def li seen baay di def muy kan Karamba kan mooy Karamba mooy le messie des djinns le roi des djinns Karamba le messie des djinns le roi des djinns kontaan naa sama xol bi sedd na guy yéen waa live en direct ba beneen yoon. pare muy def dernier live am rek di wax ak li nga xam ne mooy maladie ñu nekk ci monde bi ak ñu nekk Sénégal yëpp saa su ne lay def muy live. ñebe mais lan mooy ñebe. ñebe ngeen andi tey. non daa bëri façon. xam nga mooy ñebe. tus ndambe la. ndambe boo ko lekkee looy def bu dee xale nañ koy tuddee tus dara du xew ñebe. Thank you.